moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk jàngat yu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daat na koy amal nekk analyse bu pertinent bi nga xam ne def na ko si mu mel ni que ne nag coowal Farba Ngom ba léegi mën nañ ne kon si la ñuy continuer di wax ndax dafa mel ni coow la ba léegi mu ngay wëy surtout nag bi la yoon ñoom si waa APR ndax ka fa nekkoon ministère si ay jamono di Abdoulaye Sow kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko daat ngeen koy dégg muy wax que ne nag ay mbokkam ñi mu bokkaloon APR danoo seetaan kii di Farba Ngom mi nga xam ne nag coowal 125 milliards moo daal di gàddu si aw loosam coow la nag ba nii xamagul ana fan lay mujjee ay avocat am ñi ngay génn di wax waaye tamit ñi koy jàppale ñenn ñi ñu ngi génn di wax ba tax ba sax nee nañ sax dañuy def li nga xam ne nag moo di manifestation ni ki dimanche bi la weesu mu nekk nag ay mbir yoo xam ne jamono bii moo ngi am dal si kaw ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom dimanche su démb bi mu mel ni que ne nag moom Abdoulaye Sow li mu wax mooy que ne daal dafa gis ne dañoo seetaan kii di Farba Ngom te ñi ko seetaan ñoom ñoo gënoon a rëy làmmiñ gënoon a nekk fii di wax bi nga xam ne nag moom la ñuy jiite réew mi ñoom mu nekk daal loo xam ne daat nay doy waar lool dégg ngeen kàddu yu am solo wala analyse yu pertinent yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na koy amal si mbir mi mu nekk nag jàngat bu am solo ak lu si mën di xew rek coow li bari na mbirum Farba Ngom 125 milliards yi nga xam ne nag ñoo ngi ko siy tudd jël na am jëlutu ak lu si mën di xew lépp dina leer ndax am ñu bari dañuy wax que ne nag moom Farba Ngom ak lu mën di xew moom mësula jiite dara mësuñu koo fal dara kon nag milliards yi nga xam ne ñoo ngi ko siy tudd bu ko amee ana fan la ko jëlee loolu nag moo nekk laaj bi nga xam ne ñu bari dañ koy sampu mu nekk nag loo xam ne daat na yéeme loolu du ñàkk dinañ si ñëwaat seen i xibaar daal di koy gën a yaatal incha allah ak yeneen analyse yoo xam ne nag des na ko si def ak lu man di xew rek coowal Farba Ngom ba nii daal mu ngay wëy di lëmbe nekk actualité si mën nañ ne semaine bi yëpp tax nag yooyu 125 milliards ba fa muy mujj dinañ ko fekk si poosu kii di Farba Ngom am déet lu si mën di xew rek dina leen ko toppal ba mu gën a leer dégtal leen ko si seen bi Buzz M TV Sénégal di la chaîne des patriotes di leen jaajëfal bu baax a baax di am contentement ak mbégte saa su nekk ci topp bi nga ñuy topp yaa ngeen jëf.